salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaamal jàmm ak xéewal ak sutura yàlla nañ ko yàlla boo defal ñu ñëw ay quelques nécessaires ci lii nga xam ne moom lañ tiim nii muy cardan mooy oto ci pono yi ci roue yi ci pono yi lay monté mooy jàpp ci pono bi jàpp ci moteur bi. Bu ngeen gisee bii nii cardan bi ñu leen di wan nii mooy léeg-léeg nga gis kuy braqué otoom nga dégg benn bruit bi def kak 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 lii mooy cardan bu ko defee cardan moo nekk nii bu su demee bay commencé yàqu di paan booy commencé braqué rek wala boo braqué tuuti rek da ngay dégg mu commencé oto bi di def benn bruit bi naan kak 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 lii mooy cardan boo ko gisee sentir ci sa oto mu koy def rek nga xam ne cardan bi moo am problème moo yàqu bu ko defee dañ koy changé cardan yi nag moom taxul ñu seer noonu bu dee Peugeot Renault yi moom taxul ñu seer noonu prix bi dina jar ba ay 10 000 12 000 waaw léeg-léeg mu yomb léeg-léeg sax nga gis ku la mën a jaayee ay 9000 wala yooyu mais léegi comme bagage yi dafa xaw a yokk xam naa dina nekk ay 12500 yooyu waaw bu ñu jógee ci cardan bi ñu ngi ñëw ci lii mooy kirij manuel am na kirij liquide am na kirij manuel pour boo crevé am na kirij manuel boo xam ne si day manuel la da ngay tourner nii sa loxo booy def nii kirij bi di jóg di yëkkati mooy yëkkati oto bi nii ba nga mën a démonter pono bi pour yóbbu ko ñu gonfler ko wala su fekkee ne da nga crevé bañ a bul dawaaleeg moom dañ lay conseiller mooy boo crevé rek taxawal su fekkee ne am nga pneu secours nga dindi sa pneu secours nga monter ko su fekkee ne amoo pneu secours soo mënee su fekkee ne fekk na la foo xam ne si mun nga démonter pneu bi yóbbu ko ñu defal la ci air wala ñu defaral la ko loolu moo gën parce que pneu moom boo crevé boo dawaaleeg moom rek mooy pneu bi yàqu na waaw pneu bi dafa crevé ba pare di daw ak pneu bi da koy yàq waaw kon loolu ñu ngi leen di wax ngeen bàyyi ci xel. kirij bi nag am na beneen façon kirij boo xam ne si liquide la kiriju liquide boo xam ne si moom comme yu taxaw nii la bokkut ak manuel bi nga xam ne da ngay def nii rek day am kii quoi da ngay cliquer nii rek muy jóg bokkut ak bi nga xam ne manuel la da ngay def nii sa loxo pour mu yëkkati oto bi bokkuñu waaw xam naa bii lañ leen di wan nii mais bu beneen leçon incha allah dinañ leen dugalal kiriju liquide bi moom manuel la. kii mbokk yi ñu ngi leen fàttali mooy cardan comme li ma leen wax ku yor oto boo xam ne si da ngay daw ngay braqué di dégg benn bruit mu naan kak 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 nga xam ne sa cardan bii moo paan da nga koy war a changé. mbokk mi ñëwaat ci lii ma leen di bëgg a wan nii kii moom mooy radiateur moom mooy ki nga xam ne mooy garder ndox mi nga xam ne ndox mu tàng mi jóge ci bologu moteur bi fii lay jaar. kii nag dafay ànd ak ay déclencheur après xam naa beneen leçon dinañ leen wan déclencheur yi muy àndal yoo xam ne si ndox mu tàng mi bu jógee ci bloc bi ci radiateur bi lay ñëw. radiateur bi dafa ànd ak beneen déclencheur lu ñuy wax hélice uppukaay loo xam ne si mooy upp ndox mi pour mu sedd léegi bu jógee dafay am ay drit yu koy yi jàpp fii arama tourné ko ngeen gis fi diri di jàpp ay raakooli ndox lay doon yoo xam ne si day jóge ci oto bi ci bologu oto bi mu koy versé ci ñaari tuyau yi génn nii ñaari tuyau yi fi la diritu ndox bi raakooli ndox maanaam ndox mi jóge ci bolog bi day tàng raakooli ndox yi fii la koy andi ñaar yi aller ak retour lay doon. léegi bu ndox mu tàng bi ñëwee ci fii kii dafa am ànd ak déclencheur li ñuy wax déclencheur mooy uppukaay bu koy upp pour ndox mi sedd léegi moom bu moteur bi daw rek day tàng ndox mi ci bloc bi day tàng jër léegi da koy andi ci radiateur bi lii la ñuy wax radiateur. léegi bu ko andee ci radiateur bi hélice bi moo koy upp
di ko upp day am mano lii mooy mano ndox bi dafay ànd ak mano bi day am benn fil boo xam ne si ca moteur ba lay monté jóge ci léegi bu ko ndoxam bu ko bolok bi joxee ndox mu tàng fii la koy sarale da koy andi bu ko andee ci radiateur bi day am déclencheur dinañ leen wan déclencheur yi léegi bu ko déclencheur bi uppee mooy upp radiateur bi ndox mu tàng mi fii la koy andi bu ko andee ndox mu tàng mi da koy andi fii ci radiateur bi bu ko defee déclencheur boobu ma leen di wax mooy upp ndox mi ba mu sedd mano bii bu seddee rek mano bii mooy wanal kii mooy tax déclencheur yi heure bu radiateur bu ndox mu tàng rek dafa déclencheur bi uppukaay bi day déclenché wu day daal di commencé upp bu tàngee ba jéggi day wara day commencé upp léegi da koy upp di ko upp moom sedd léegi bu seddee rek mano bi mooy jox moteur bi ne ndox mi sedd na léegi déclencheur bi day taxaw ndox mi seddee rek mano bi mooy wane ne mooy wan moteur bi ne ndox mi sedd na bu ko defee déclencheur yi day taxaw oto bi gën a daw bu demaatee ba ndox mi tàngaat mu déclenché waat noonu la koy jàppoo ba kon nag oto bi ngay taxaw rek waaye nag léeg-léeg radiateur bi léeg-léeg mu dem ba sonn bu sonnee day waral sa moteur day sonal moteur bi loolu mën naa gaaw a paanal moteur radiateur bi demee ba sonn parce que déclencheur yi dootul taxaw toujours ndox mu tàng mi day nekk ci bloc bi pour mu upp kon normal mu gaaw a sedd du ko def léegi nag kii léeg-léeg mu dem ba buuse day am ay saleté ci biir nga xam ne loolu da koy tax oto bi di tàng moteur bi di tàng fu mu toll léegi nag léeg-léeg bu demee ba saleté mooy ndox mi nekk ci biir léeg-léeg day dem ba nef calcaire mel na genre xomaat yooyu ndes ci biir bu demee ba loolu bari ci radiateur bi te dindiwoo ko da nga koy débouché léegi nag bu fekkee ne radiateur bi amul problème boo ko débouché rek ba yooyu yëpp saleté yëpp dañ après muy continuer di upp normal waaw kon mbokk yi leçon boobu lañ ñëwoon tey nañ ko joxe incha allah ñu ngi jéggulu nag ci gëj a dugal vidéo yi léeg-léeg ak yitte yeeg soxla yi rek mais ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ak wér ak xéewal ak sutura yàlla ñu ko yàlla boole defar ci barke Seydina Muhammad jaa ngi jëf merci beaucoup